fële nga xam ne mooy Grand Yoff ak Sa Thiès rakku Balla Gaye 2 démb daan na ki nga xam ne mooy Zarko ci lu matul ñaari minute sàllaaw nee nañu sax ñaari yoon la ko daar ci genn tàkkusaan daal démb daan na ko Assane ginnaaw nag làmb ji pronostic yi bari na woon na lool daanaka ñi ma gis ci ñi doon animé làmb ji sax bi Sa Thiès daanee lañ doog a ñemee wax ni waxoon nañ leen Sa Thiès mooy favori mais Sa Thiès kenn def ko woon favori ñii ñaan ci làmb ji seet ak sëriñ yi seet ak yëpp dañoo waxoon Zarko mooy daan démb nag lii moo mujjee am. waaw am na solo sax am nañu nag Zarko démb waaj ko wan ni ko moo ko ëpp doole moo ko dàq bapat waaw am na solo sax bu ñu ngi nuyu waa ahlu làmb gépp Max Mbargaan ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare Assane Ndiaye Bawal production moo ko tëgg non non Baye Ndiaye ko tëggoon Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ñu ngi leen di waa Alburax ñu ngi leen di félicité c'est làmb ji niñ ko defee ndax yaakaar naa ne fa leen ministre ba àppaloon sax àgguñu fa waaw dëgg la te làmb ji fees na dell organisation bi baax na nit ñi ñibbi nañ si jàmm kon lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def si làmb rek ñoom mën nañ ko kon nag ñi nga xam ne ñoo daan taxaw naan làmb ji teelaay geeg nangam nañu xam ne lii lu baax la te lii mën naa continuer bu fekkoon nag làmb ji teel na waaye stade bi feesut nit ñi ñëwuñu laataa nit ñi ñëw làmb ja jeex na su boobaa mën nañoo kaas waaye nit ñi teel nañoo ñëw làmb ji teel naa fees teel nañoo bëree teel nañoo ñibbi kon ñu ngi leen di félicité bu baax a baax di wax ni kii nga xamante ni mooy Zarko ko Sa Thiès nag Zarko biñ ko proposé Eumeu Sène fay ko proposé ko Sa Thiès fay ko liñ ko fay Sa Thiès bari lool liñ ko fay si Eumeu Sène bëreewut noona dama ne woon mu jël liñ ko fay si Eumeu Sène moo gën liñ ko fay Sa Thiès lu mu bari mënoon na ko fee bàyyi man boobu loolu laa mas a gis ndax it Sa Thiès daan na ko benn te it Sa Thiès bi mu ñëwee li Zarko daan def lépp da ko see njëkk dóore beeg xuppaate beeg napp beeg ñàngal yeeg lépp Sa Thiès boo gisee digganteem ak Zarko ni mu si doxalee melut noonu indi nañ ko fii sax naan Sa Thiès na meloon mais combat bi moo ko laajoon mooy li Zarko daan def rek naa ko si njëkk def ko moo tax it te Zarko ak Sa Thiès mën nañ ne xaw nañoo neexoo doole xaw nañoo tolloo taay loolu moo sonal Zarko boo xoolee boo ko sutee ëpp ko boo ko sutee mën na laa sonal mais bu ngeen tolloo waaye mu ëpp laat mën na laa sonal te it il faut que mu jàppante ak yow doo ko bëree léegi nag loolu lépp Sa Thiès yàlla dimbil na ko si ba mën na ko bu ne laa critim moom du fa nekk di yàggal di lay daan kon nag ñu ngi koy félicité moom Sa Thiès di encouragé Zarko di wax ni moo tax ñu bari jox favoriser waa ji kii mooy favori bi non xam nga lu tax loolu seetkat yi daan ni këlee daan moo ëpp gàllaaj dañoo ñemee yàlla rek tey teguñu ko fenn ndax man moom naka jekk jàppoon naa ni Sa Thiès mooy daan moom man moom li ma gis lépp damaa jàppoon ni Zarko daan Sa Thiès mooy doon surprise si man mais Sa Thiès daan Zarko loolu mënutoon a doon surprise si man tey xam naa ne benn waa yambaree génn wax sérieux beneen yambar génn wax sérieux beneen yambar génn wax sérieux gars yi mooy si wax yooyu ndax ñiy wax dañuy sérieux ñenn ñi di waat moo tax man bëgg ma leen tuddi sax ay sëriñ neel ay yambar yu génnoon ñoo xamante ni ñu ñeme yàlla lañ ñoo xamante ni am na ñoo xam am na sax koo xamante ni nee na ak góor jigéen bu Zarko naa nañ ma tuddee góor jigéen gi bu ma kenn woote sama tur xam naa ne bu toogee ak ay doomam ñu xamal ko ne ko yow loolu nga war naa rus nañ ko wodd rek waaw moo tax ñoom ñëpp bi ñu demee rek dëgmal lee si lañ xam ne yàlla rek mooy kii dogal kon nañu bàyyi loolu nañ bàyyi yàlla ak li mu moom mais nu mu mel a mel sax ñoom ñoo ma taneel nag ñi si des xam nga yow yaa leen feeñal waaw bu nit dugalee vidéo si TikTok bi yow yaay dem xool ni ko yaa ngi ko dugal yaa nangam xam nga ni ñuy def léegi ni Zarko mooy daan daal di koy dugal bu xawee am benn bii rek ñu tëj ko bu heure bi duggee ñu tëj ko dégg naa la daal ni Sa Thiès saytaan bu heure bi duggee ñu tëj ko dégg naa la dañ naan ban heure a jot wax daal di dugal ban heure a jot Sa Thiès da koy daan ban heure a jot ñu ni seen kër nangam ñu dugal day dugal ñaar yëpp tëj mu daal di kii rek ñu tëj ñaar yëpp bu fekkee ni bi mu wax dëgg la mu tijji benn bi supprimer benn bi mais loolu ba tey dinañ ko daan ko xam am na nu ma da nga ko mën a xam loolu defaat si ay leeral ndax ay ñoom ay saay-saay la ñu amul xam-xam am na koo xam ne démb mooy ki nekk Touba booy boobu yor rasta yu gàtt yi gis nga ko waaw daa jël ab vidéo ab téere daan ni suulal ma téere waaye na lang te nga xam fi nga koy suulal buñ daanee Zarko nga sulli ko te vidéo bi ñu ko dugal il est à 3 heures boobu combat bi jàll na ba ñu bëgg a tëdd yi ñoo mën a toppale dëgg waaye nag ñoom ñëpp muudu yi gis nañ leen yooyu yëpp ñuy def defuñu ko pour xam-xam dañ ko def pour muudu yi waaw pour ñu ni kii dafa mën a gis te xam na ni muudu yi gis nañ leen loolu amul njariñ mën a seet ak mën a faj sa jëmmaarement opposé dégg nga nañ ko xam bu baax ñoom muudu yi mën a seet ak mën a faj sa jëmmaarement opposé benn muudu nee na li ma gën a naqare dafa am comme gis koo xamante ni ab bërigo la teg def si ab cox jàmb cox bi ba mu kii nee na tànk buy metti si bitee bërigo bi la lay solal loxo buy metti si bërigo bi la lay solal ubbeeku si bërigo bi la lay solal
kaaraange si bërigo bi la lay solal lépp si bërigo bi kattan ci bërigo bi. kartan si lépp si bërigo bi man leen kon nañ bàyyi wane seen i liggéey li nga xam ne dañuy jox client yi bu ñu ko dee wane client bi seetaan nga yaakaar da ngay bardeloo client bi xelam da siy teey kon loolu c'est jammaa sa jëmman opposé duy ab bërigo ba mu fees sol si biteel yu bëri ku ñëw nga jox ko benn biteel bu nekk lenn la mën a faj nañ bàyyi caaxaan yi. wallaay mais nag ñooñu ñoo tane ñu naan ah diw de am na gàllaaj waaye diwit nañ ko bàyyi xel maanaam duñu wax lu leer. mooy ñiy tëj comme mooy ñiy tëj vidéo yi rek. waaw duñu wax lu leer. il faut nga defaat si ab leeral bu baax si kii nu mu tuddati sax. waaw incha allah si victime di net. victime di net waaw. waaw na Ndiogou. combat bi jàll.